Sénégal mbokki Sénégal yi nekk fii ak bitim réew. Sénégal sunu réew woneeti na ci kanamu àdduna yëpp ni réew mu mag la. def nañu élection ci jàmm ak salaam ñu def élection yi ci anam yu metti ndax diir bi dafa gàttoon waaye def nañ ko ci jàmm def nañ ko ci salaam. bu amee coow it coow yi bariwul. Sénégalais yi génn nañu tànn nañu wax nañu li mbir mi génneegum mooy Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu moom la ñu élire au premier tour. ma koy féliciter di ko ñaanal mu jik ko jik réew mi te yéene yi mu am ci réew mi yàlla mottali ko ndax réew mi rek moo ko tax a jóg moo ñu taxoon a jóg. may sant di gërëm ñii nga xam ni ñun ñoo séq langue politique bi moo xam ñi ma àndal la wala ñi nga xam ne dañ doon jongante nga xam ni mën nañu wax ni jongante bi ci benn bés la woon bu jeexee ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo war a jàppante ànd ndax Sénégal. may sant sunu administration ak sunu institution yëpp def nañu it wan nañu li ñu waneti nañu seen mënin mooy organiser ay élections yu mucc ayib yoo xamante ni bu paree ñëpp dañuy jubi def seen soxla ndax loolu mooy li nga xam ni moom la Sénégal xam. ma leen di sant di leen gërëm di leen remercier.